mag ma nag topp sa njàng mi njàngum jigéen amul finition te yow jigéen nga dangaa war a sëy ëllëg boo sëyee di togg di roo di raxas di bale di pas fóot di paase waaye nga sëy defoo ca leen ñu xas la yaa ngi nii njàngum jigéen soo sëyee am fa ñaari weer boo fa reyee ñaari weer ëmb am doom da soo mën a jàngi. maam bugguma sëy yi nga may wax de. moo am di xam nga ni sa papa mu ma wax dara foofu mu toog noonu mais xam nga ni yow moos njàngum jigéen demul fenn. bàyyi sëy yi nga may wax bugguma ko bul ma ko waxati. dama nga raxas ndab yi ana jigéen nag jàng mu sori ah raxas ndab yi nga dama ko raxas sa papa da koy raxas ah. man raxasuma de wax naa sama papa dama am exercice ba pare man raxasuma ay ndab. kan mooy exercice ak moom loo séq ak moom. yaa ngi ni xamoo dara ba pare nit lu mu def rek nga attaqué ko di ko andi histoire. exercice fan la dëkk. maam dama am travail à faire mënuma raxas ndab yi. travail à faire maison ba pare